asalaamaaleykum suñu mbokk internet yi ginnaaw bi ñu leen nuyoo di amaat contentement di dalalaat Serigne Aliou Niang xam-xam tey nag sëñ bi dañ bëggoon nga ñëwal ñu ci wàllum rab lan moo koy dindi ak naka lay def ci nit laata boobu nag ñu baaxee leen numéro yi nga xamante ni di ngeen ci mën a jot sëñ bi muy 78 287 25 44 wala 77 853 67 95 bismillah sëñ bi. wa sallallahu taala ala seydina wa mawlana muhammadin ñu ngi nuyu ñëpp di siyaar ñëpp bu fekkee wàllum rab nag mag ñi am na yu baree bari yum ci daan jëfandikoo comme lu mel ni ci wàllum sunguf ak ci wàllum reen ak ci wàllum jat bu fekkee tey jii am na yoo xam ne tey mag ñi daan nañ ko jëfandikoo ci Alxuraan lu baree lu mel ni sóoratul jinni ak yu ni mel incha allah tey dinaa ci joxe ay yoon yoo xam ne lu gàtt la yu yomb te képp ku ko jëfandikoo rab dana la bàyyi incha allah émission bi moom xam naa ñi nga xam ne rab jàpp na leen am nañ chance bu baax a baax ndax tombe ni muy waralee ay gaaf noonu lay waralee amu wërsëg te ñi ci tombe xam naa ni am nañ chance bu baax te bu leen di fàtte di abonné que partage vidéo yi ndax loolu ñaan nañ leen ko dégg na ko nit ñi di def baax na ci temps dégg ñëpp di ci mën a jot ndax njariñ nay tas bi ci njëkk nag li mag ñi daan ëpp lu ñuy jëfandikoo si wàllum rab mooy farxañ wax naa ko waxati ko gis nga farxañ yàlla bu yàlla dogal nit ki di ko romb gis nga koo xam ne rab da ko jàpp na wut sungufu farxañ sungufu bëtu jaan leen la na ko wut ak sungufu farxañ ak sungufu rat bu amee xobi baax na bu xobu rat rek di ko sangoo doo ñàkk doo yàqule say mbir yàlla dana la ci defal kaaraange loolee nga jël ko muy sungufu farxañ sungufu bëtu jaan ak sungufu rat nga jël ko boole ñett yooyu di ko sangoo sapata ayaamin mag ñi nag daan nañ ko def ci butéel suul ko ci sën juróom-ñaari fan ñu dem sulli ko jël ko di ko sangoo incha allahu taala rab lu mu bon dana ba incha allah waaw beneen bi may maye it mu doon lu doy waar kilifa di la wax xoolaat dafa ali di yàlla baajkat waaye yéene nag boo koy doxee loo joxe xeeb ko dégg nga na ko ñëpp nag jëfandikoo nii ma ko waxee da ngay ut bantu xareñ garab gi naan xereñ da nga ci ut bant bu doy nii bu gudd moom nga ci ut nga dem ci sëg ya wala sën ya wala àll ba fu ñuy sànni mbaam nga ñëw xool mbaam boo xam ne dafa tëddee càmmooñ waaw mbaam boo tëddee càmmooñ laa wax ngeen xool ko boo gisee mbaam bu tëddee càmmooñ nga jël bant farxañ bi nga dugal ko ci biir bi nga jàngale xam-xam de da nga koy dugal si taatu mbaam bi ba mu dugg bantu farxañ bi nga bàyyi noonu nga dem ñibbi ñetti fan wala ñaari fan wala benn fan nga jaaraat fa boo fekkee mbaam bi néewi rek dindil bant bi da nga koy dugalee noo xam ne boo koy xëccaat dana yomb nga dindi bant bi gis nga bant boobu def ko ay galan nga takkal ci say njaboot ku leen liggéey néew yi rab bu fa dugg génn macha allah am na solo te gis nga kooku boo songee jinne ray ko sax mënu ci yow dara macha allah ngay jàngale du xam-xamu gone de waaw na ko ñëpp jëfandikoo nii ma ko waxee ku ko ci def ajaban da nga gis lu la jéem loolu ci wàllu mucc ci rab ak jinne waaw kon na ko ñëpp jëfandikoo noonu ba tey ñu delluwaat ci côté mbaam tey boo ñëwee gis doom boo xam ne mbaam da cee xalangoo ba noppi nga jël doom googu nga bind laxat jaakum ñetti yoon bu góor bu jigéen bu nguunu ngaana jamono ji nga koy bind doo wax te weñ du la tong da ngay jël lu mel ni sànke nga dugg ci weñ du la tong de mooy weñ yi naaw nag laa wax waaw weñ yi naaw weñ mala yi naaw du la tong mooy tubaab naan ko mus dégg nga dégg français yàlla bàkke léegi nag suñ borom bu dogalee li gën weñ du la tong da ngay dugg ci sànke nga bind ñetti laxat jaakum bu góor bu jigéen bu nguunu ngaana waxtu bi nga xam ne julli nañ timis ba noppi dégg nga bind ko balaa géegee jot nga pare boo koy bindit fi ngay bindee fexeel ba ceeñeeru làmp bu mu la laal waaye taala sondeel ci néeg bi
nga bindee ko boo paree nga jël doom gi nga xam ne moom la mbaam sangoo xalangoo mën nañ ne sangoo sax nga jël ko nga boole ko moom fexeel nga sangu ci 3 fan yu tegloo te bul ko tëbal ci benn bés bu fekkee jigéen la daf koy sangoo ba ci yàgg gis règle boobaa da ci naan du sangu comme mu sangoo ko 2 fan rek xëy gis mbaax boobaa du sangu day tànq rek naan amul benn effet secondaire wala te lu la naan bi di jura ñi am règle douloureuse nañ koy diw seen naq nañ koy raxasee seen naq incha allah loolee dina leen bàyyi bu fekkee ni jigéen joo xam ne tey jii dafay mel ni dafa am doom rek jëlee ci ndigg luy metti wala kii buy metti xam ne ngelaw rab moo koy def na ko jëfandikoo bu fekkee koo xam ne dafa am luy daw ci yaram bi di ko sonal di jàpp dënn biir bi na koy jëfandikoo loolu saafara soosu képp ku koy jëfandikoo da nga gis lu la yéem loolu ci rab nim lay bàyyee waaw am ñoo xam ne nag tuur lañ yor wata Aliou Niang lu muy joxe daf ko yàlla na yàlla barkeel am na ci boo xam ne sañu ma ko wax waaye bu fekkoon maye ndeysaan yàlla dogal na nu mën a may lépp mu neex waaye yàlla daa dogal du lépp nga mën a wax xam lépp wax lépp bu gën waaye daal dina am benn bu ma ci mayewaat bu neex reenu tol wut leen ko di ko sango rab bàyyi leen macha allah waaw bu fekkee nag tey suñu boroom man loo na ko mu mën ko jat na mu dafa doy waar waaye daal kii mën bàyyi noonu kii moom mënoo koo jàpp waaye dina am benn boo ko remplacé waaw bindal sóoratu jinni boo àggee ba ci baatu satatan baa ma ko 2 yoon nga taxaw nga bind wa in yakaadu waaye waaw gi du ñëw in yakaadu rek ngay def waaw gi du ñëw de in yakaadu rek ngay def boo koy sangoo da ngay fexe nag nga dem si sën nga ut ci suuf sa tuuti nga def ci saafara sa nga sangoo ko boo ko sangoo ba noppi nga génnee 3 nen sarax yàlla na yàlla bàcceel te def taw xeex a xéewal waaw kooku moom lu doy waar la nen bu ñuy toj di lekk rek rab ba daw du ko fa xaar duñ ko sàqamee ci kanamam te ki nga ko saraxit amul benn mbir boo xam ne seex na ko moom waaye yow mi nga xam ni def rab dana la bàyyi te dana la may jàmm inshallah dégg nga loolu na ko ñëpp jëfandikoo nii ma ko waxee bu fekkee nag sëriñ bi nga xam ne day def asaar ndax ñoom dañ may teewloo lu bari te dañu bëgg ma leen ni baaxewaale kooku dafa am yu ma koy digal dafa am xaatimu Suleymaan boo xam ne 8 buntu la dégg nga boo xoolee su fekkee dimanche ko ibbi dimanche koy tëj dégg nga fee étoile la fii étoile la fii étoile fii étoile moom ma ngi doon 8 buntu dégg nga xaatimu Suleymaan boobu noonu boo ko bindee 2 yoon mooy ci bés yi chaque jour nga bind ci benn ba mat 2 yoon lii mooy lumu dul faj amul masha Allah nga bind wayan surukallaahu nasan azizan mooy wax raaw na torop nga bind ko 70 nga boole ko xaatimu Suleymaan boobu nga wut reen yi ma lay wax da ngay wut reen doogóor reenu rat reenu xax coy ak reenu pofton bu fekkee nag nit ñi da nga bëgg ku bëggaale ubbeeku bu ñëwee kër ga nga defal ko ci mu ubbeeku 3 reen yi da ci topp reenu wasosoor reenu timin ak reenu ndinaat mbaa reenu mango boo ci def si ndinaat ak mango boo ci def baax na bu la neexee nga def ndinaat bu la neexee nga def mango bu la neexee nga def loor la mag ñi naan ko looda boo ci def baax na ci yooyu mu doon 2 reen loolu gis nga képp koo xam ne yaa ngi koy jox ñi nga jëflanteeg ngay sëriñ da nga gis ajaban lu la yéem ci résultat ndax léeg-léeg nga gis nit koo xam ne rab bi daf koo tëj waaye lii ma la wax mu ànd ak lii ma wax ci reen nga jëfandikoo ko nit ki dana gis lu ko yéem lool boo amul ndinaat bu la neexee nga jël reenu mango boo amul reenu mango bu la neexee nga jël reenu loolo waaw ndax garab benn bu nekk am na lu muy symbolise ak budd bi muy dox moom it noonu lañ mën a leen xam nga dama ko wax benn gone ma ne ko bés yi ak bésu judd yi ak heure judd yi ndeysaan moom bés bi mu judd garab gi mu war a sangoo mooy garabu kàdd waaw moo téye ay mbiram
ndax moom boo xoolee léppam jant bi lay jàpp ma ne ko yow nag sa garab dëgg mooy garab kàdd ma ne ko nag yow mënoo waroo sangoo murabba mu xammas képp lay ibbi ndax dafa bëgg sangatu murabba ma ne ko mu xammas lay ibbi mooy juróomi bunt dégg nga sa saraxi lépp 5 la waaw nit ñi dañoo bokkul moo tax léeg-léeg bu may seetal nit di ko laaj date de naissance am fekk dafa am sarax yoo xam ne du mooy munu na kon wàllum rab loolu lañ ci joxe woon garabu rab bi nag ñu ngi koy joxe 60 000 dégg nga képp koo xam ne bëgg na ko jëfandikoo ñetti fan mbooleem lu nekkoon ci dañ bu fekkee sangatu famille boo xam ne dañoo am mbiru maam boobu ñu ngi koy joxe 215 000 amul yokk amul wàññi yàlla na yàlla barkeel jërëjëf mucc ak mucc waa kon ñoo ko déggandoo mbokku internet yi loolu la ñu sëriñ bi baaxee woon tey ci wàllum rab di leen fàttaliwaat numéro yi nga xamante ni di ngeen ko ci mën a jot muy 78 287 25 44 wala 77 853 67 95 ñu ngi leen di jaajëfal ba beneen yoon